xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Barthélémy Dias di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal daal di nay jaar ci bépp yoon ngir daal di fexewaat daal di récupérer mandat wu mairie bi nga xam ne moom lañ jëloon ci jëmmam ci biir mairie ba ca Dakar waaye tentative am yëpp mujj nañoo daal di échec ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di Barthélémy Dias dafa dugaloon akub recours sàndu tàccoom biir cour suprême ngir daal di sàkku ci ñooñee ngir ñu daal di neenal décret préfectoral bi nga xam ne moom la préfet bu Dakar bii di Chérif Mouhamadou Bolonding Ndiaye si la daal di sukkandiku ba daal di koy limogé daal di koy jëlee ci boppu mairie ba ca Dakar. si biir recours boobee nag kii di Barthélémy Dias lu mu doon sàkku ci waa cour suprême moom mooy ñu daal di jël préfet préfectoral boobee daal di koy neenal ndax ne akub préfet yoonu réewu Sénégal joxu ko sañ-sañ ngir kookee daal di révoquer akub maire ne préfet dañ koo daal di nominer te ne akub maire dañ koo daal di élire au suffrage universel. waaye nag recours boobee kii di Guy Marius Sagna dugaloon biir cour suprême waa cour suprême daal di nañ koy xamal que ne recours am boobee mu daal di dugal waa cour suprême ci seen wàllu boppam mënuñ koo daal di saytu. maanaam recours boobee recours la bu irréceptible biir cour suprême loole nag lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias actuellement daal di nay ñàkk définitivement mandat wu maire bi nga xam ne moom la amoon ci biir mairie ba ca Dakar. waaye tamit leneen lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kii di Abass Fall officiellement moom mooy maire bu Dakar te si li ni mel amatul benn voie de justice si bi nga xam ne kii di Barthélémy Dias mënati na faa daal di aw ba daal di foqati séjour Abass Fall mi nga xam ne moom mooy seul et unique actuel maire bu Dakar. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.